asalaamaaleykum mbokk internetu IYAT TV ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu ko daan defee jamono bu nekk tey bu ngeen ñu gisee ñi ngi fii nga xam ne mooy Touba Thiawéne ñu fekk si fi suñu benn mbokk taalibe sëriñ daara boo xam ne wax dëgg yàlla dafa am jafe-jafe ñu ñëw seet si ko ci daaraam bi nga xam ne fi lay jàngalee di wax ne dafa su ma nee jafe-jafe nag mooy kër gi nga xam ne moom lañ ko abaloon ngir mu fa doon jàngale yàlla dafa dogal borom kër gi soxla këram jox ko délai boo xam ne nag délai bu néew la xam naa ne délai bu gàtt la aussi xam naa ne dañuy bàyyi su ko defee ñoom ñu ñëw ci ak ay leeral yu gën a yaatu ak tamit li nga xam ne mooy ay càkkutéef yi nga xam ne am nañ ko jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi way defkatu lu baax yi tamit. ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu tey suñu tawaay fii nii ci Touba Thiawéne ci seetu sëriñ daara bu jàmbaare bii nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Kane Sarr di liggéeykat di jàmbaar di yëngu ci torop alquran di jàngal alquran di mokkale ay xale diir bu yàgg ba léegi yàlla dogal nag mu am nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ne si soxna ndimbal ci jullit ñi ci taalibe yi ci képp koo xam ne lu baax ñor na la bunta ngi nii foo xam ne lépp lu fooy def jàppal ne suñu borom dana ko nangu incha allah. ndax kat jàmbaar la joo xam ne yàgg naa yëngu ci toolu alquran dem ba jëmmi jamono ndog-ndog am ci ndog-ndog bi mooy lan fa nga xam ne fa la nekkoon di fa jàngale alquran gannaaw bi ñu santee ko aaloon wax dëgg yàlla muy ku bëgg lu baax ndeysaan xëy na jamono moo dem ba jot ko rek mënu ñàkk yittewoo foofu mu laaj ko waaye dir ba mu ko laaj ñi gàtt lool ba nga xamante ne si tar na tar goo xam ne moo waral ñu ñëw fii ay mbokki sëriñ daaraam taxaw fii tey ngir fas yéene waxtaan ak mbokki jullit ñi lépp lu ko waay mën a jàppalee ba fii nga xam mooy barab boppam bi nga xam ne moom moo ko moom waaye nag yàlla dogal minute na mu war a mel ba tax mu soxla fi am mbaar soxla fi tëdduwaay soxla fi wanag ngir donge mën cee jànge alquran ba liggéey dara bañ cee gaar dara bañ cee dokk mu gën a wéy gën a jëm kanam incha allah rabbi am nañ ci yaakaar ndax mbokki jullit ñi nga xamante ne si way bëgg lu baax lañu waaye defal yàlla lañ lu baax la ñuy wërtu fuñ gis fuñ ko def ko fa te sikk nekkul ne fii kat ku fi def incha allah suñu borom ko defal te it wa maa tafalu min xayrin ya'lamuhullah ndax suñu borom bu ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla nee na mooy wattu alquran moo koy wattu dégg lu mën a dégg la du rek jël ay yat wala ay ngànnaay taxaw tiim téere bi waaye na nga koy déggee mooy ña ko fekke woon bi sallallahu alayhi wasallam di ay di wàcc ci moom ñu koy mokkal di ko jàngalante ba mu egsi ci ñun tamit ñu koy jàngal di ko def ci dënnu xale yi mën nga déggee noonu wattu gi te it képp koo xamante ne si yaa ngi dimbalee ab jàngkat alquran jàppal ne yoolu bépp bu mu ci am yow tamit am nga ci sa wàll jàppal ne lebal nga suñu borom bor boo xam bis bu la ko fayee xamal ne mën na nekk sa tekki àddina ak alaxira kon nag ñu ngi ñaan ñëpp képp koo xam ne yàlla mën la na ko mu nga kattan def lu kaay lu baax mi ngi nii nañ mbaaru lañ bëgg fii ci barab bi yëpp wax dëgg yàlla ku gis ni mel xam ne espace la boo xam ne bu fi amee mbaarum baax tëdduwaay yu baax wanag yu baax alhamdulilah dana waral liggéey bi gën a mucc ayib gën a dal te loolu lañ sàkk ci mboolem julli ñëpp mi ngi nii suñ mbokkum sëñ daara sëñ Cheikh Kane Sarr ñu ngi ñaan suñu borom yàlla dogal way bëggal baax yëpp dégg ko te wuy si ci baax a baax incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci ziyaar bi ak néew bi Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ba naa li am ci lislaam mu sottal ko waaye rawatina ci biir yoonu murit kon ni ko sëñ Abdullahi Yaqin waxee rek barab bii ñu taxaw nii li tax ñu taxaw fi mooy danoo bëgg mu ñoŋ ni muy ñoŋe mooy xam ngeen ne alxuraan suñu borom dafa wax ne man maa ko wàcceel sama bopp waaye di aar képp koo xam ne def nga ci sa alal sëriñ daara ba toog ca mbaar ma di jàngale comme sëñ Cheikh Kane ma ngay liggéeyal alxuraan ka jël doomam yóbbu ca daara ja ma ngay liggéeyal alxuraan waaye ñin fas yéene waxal it mooy ñi suñu borom dénk teraanga ñi nga xam ne it ay defkati lu baax lan ñoom it ña ngay liggéeyal alxuraan mbaar mii ñu taxaw sëriñ Cheikh Kane mii moo fi nekk di jàngale fii ci Touba Thiawéne di fi mokkalal ay xale waaye yëmut ci njàngale moom di woote ci yoon wi ndax jumaa ji nekk fi sunu wet moo fi def bayaan di fi wax ju am solo joo xam ne ñun jullit yëpp lañ koy defal kon képp ku dégg sama kàddu wala képp ku ma dégg mbaar mii lañ bëgg mu doon mbaarum terrasse mu baax moo xam ne conditions yooyu xale yi dañ fiy nekk dañ fi mën a nekk di fi mën di jànge di fi mën di def lépp te it fii ñu nekk di Touba barab la boo xam ne kenn waru fee jàmbat mbiri daara muy yeex ndax gis nan ay taxawaay yoo xam ne kilifa yi ña ngi koy taxaw kon képp ku ma dégg incha allah danañ joxe numéro yi képp ku ci bëgg dugal sa alal nga xam ne soo ko dugalee
alal la joo xam ne yàlla subhaanahu wa taala dana la ko dencal te doo am sikki sàkk ne ëllëg dana la ko fay te su la ko fayee kenn du la gën a dunle kon def ci alxuraan comme ni ko sëñ Abdoulaye Yaqin waxee noonu la kon ña ngi woo defkati yàlla yi ñi nga xam ni daara liy ñor ñi nga xam ne suñu borom may na leen ay moyen ak loxo bu gudd ñu xam ne fii ñu taxaw ni gis ngeen mbaar mi fee mu njëkkoon a nekk menn mbokk mu baax moo ko aaloon ña ngi koy sant ci taxawaay boobu mu taxaw xëy na jamono dem ba mu soxla ko fii nag lañ ñëw ngir bëgg fee continuer njàng mi te xam ngeen ne wërta mën a taxaw njàng mi wërta taxaw ndax day liggéeyal diine dañu koy liggéeyal ñun ñëpp kilifa ga toog ca saalam ka nekk fu mu mën nekk suñ Seex Kan mi li muy liggéey ñun la koy liggéeyal ndax lu tax mu ñu koy liggéeyal mooy su taxawan rek ñu xëy ci benn bis jàng ñu benn baatab alxuraan ci adduna day tukki kon lii muy def da koy defaaleen ñëpp waaye pour loola mën a continuer nag mbaar mii ñu nekk xam ngeen ne nawet baa ngi ñëw xam ngeen ne léeg-léeg nawet ba maanaam sedd bi ak ngelaw li su ñëwee mën naa empêcher ñi nga xam ne ñoo fi jàng danoo bëgg mu ñoŋ nag ni muy ñoŋe mooy ñu def ko mbaarum terrasse mu baax moo xam ne dañ fi jàngale alxuraan kon ña ngi woo ñëpp képp koo xam ne gis nga suñu vidéo na nga xam ne fii ñu lay woo ngir nga fi dugal sa alal soo ko fi dugalee suñu borom nga ko dugal te yàlla nag ko mën a fayle te du sànq jëf te du nebbu jëf kon ña ngi woo ñëpp. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax yi ci nuyoo bi siyaar bi suñu Seex Muntaxa ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool ci sunu kanam ba mottali naa yi nga xam ne yéen ni koy liggéey lislaam yéen koy liggéey si Ahmadu Bamba radiyallaahu taala anhu su ko defee itam yitte ji nag comme ni ko sama mbokk yi baax yi waxee rek sëriñ Thierno Mbacke sunu sëriñ sëñ Abdoulaye Yaqin ak sëñ maam Thierno Kan sunu mbokk sëñ daara ñëwoon fii ci Touba Thiawéne yitte ji nag mooy barab bee ñu doon jàngalee dañ na koo aaloon ñu nekkoon fa ak donga yi di fa yëngut ci jàngal téere yàlla bi léegi nag jamono dox na wax dëgg yàlla moo leen di ko baax ñu ngi koy sant di ko gërëm ba mu wax ne dafa am soxla ca kër ga te it ab bi nu may it wax dëgg yàlla gàtt na lool waaw gàtt na lool te it wax dëgg yàlla am na ñun xamul lu may jàngale xamul commerce alxuraan lan xam jàngale lan xam te ci leen fas yéene nekk ba fa suuf maanaam ba mën a njëkk kaw suuf yàlla na yeex su ko dee ñu sàkku ci mbokk jullit yi ñu comme ñu jàppale ñu baax ndax fii wax dëgg yàlla mbaar mi moom maanaam pour ñu jànge fi day daal xaw a doy waar lool ñaari ay nekkuwaay kenn dama téyel benn dongo ba yàgg rongoñ yi tuuru man na ko lii nag mu ne ma damaa xalaat bu ñu génnee fii nuy def man na ko nan bàyyi suñu bopp ak yàlla kon ñu ngi tàll loxo bokk jullit yëpp ñu jàppale ñu ci daara ji ngir ñu ma gën a ma liggéey ooyee liggéey bi. waaw dégg nañ la ci sa biir wax nga wax ne nawet bi da ngay am ay jafe-jafe yoo xam ne yaa ngi koy dund ci biir daara ji bay wax ne bu dee taw da nga jël donga yi yóbbu leen ci biir néeg bi ngir jàngale leen foofu ndax mën nga ñoo ñëwal ci leeral yooyu. waaw kay jërëjëf waaw nawet bi nag moom ci néeg sama néeg falan daa jànge kon booru jàng jotee daal dañuy dugg sa néeg ba jàng ndax sama néew bopp bi bu nawet jotee damay génne yenn bagage ñu mag donga ñu bokk jàng fa ndax mbaar mi mënul fee jàng nawet waaw. ndax am nga foo xam ne tey bu fekkoon am na ñu jóg pour jàppale la dinañ fa mën a jaar lu ci mel ni numéro boo xam ne am na Orange Money ak Wave ndax am nga ko. waaw kay numéro bi 78 la 323 89 58 78 323 89 58 am na Orange Money am na Wave. waaw xam naa dañ leen di bàyyi rek kon ngeen joxe li nga xam ne mooy seen ay kàddu yu mujj ngeen tàggoo waale tamit ak message bi nga xam ne yéen a ngi koy lancé ñi nga xam ne mooy bonne volonté yi nga xam ne ñoom ñooy def te yàlla tax te nekk di leen siiw jamono bii. waaw li ñu jeexal daal mooy di woo mbokk jullit ñëpp rek di tàll ñëpp loxo lépp lu ñu waaye mën a dimbalee ba suñu mbokk sëñ daara mii gën a mën a kon ab liggéeyam barab bi nga xam ne moom la ko yàlla dénk te nekk waa bi xaw a des